ñam doo ñam ma lay rey de. asalaamaaleykum ñoo leen ko diggoon heure bu muy faj incha allahu rabbi dañuy ñëw xool mais tey dama yéemu dama ñëw fekk fi mbooloo bi nga xam ne musuma ko fekk fii wa ilaa gëj naa ko fekk man affaire daf ma jaaxal chaque jour mbooloo mi day gën di yokk sëñ Ablaye comme nag maa waxoon dama leen koy toppal naa leen ko tey ñëwaat naa teel leen sañ samedi ban heure jot. 13h43 te nit yaa ngi ci suuf toog di xaar depuis fajar. te gis nga booba léegi maa ngi ba pare nga wane ni booba léegi maa ngi recevoir. sëñ Ablaye lan mooy sa secret. Jaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin Jaw damay faral di wax benn baat boo xam ni ku xam xaas xam ko ku foog ni journaliste mën a puus nit maanaam pour nga am li nga bëgg wala maanaam am ku lay waxale tax nga mën a am lu nga bëgg yaa ngi nax sa bopp yëf yi la Cheikh Ibra Fall waxoon topp leen ma jarta gàddu yet waneel li tax ñu topp la boo wàccee ci suuf nga laaj ñoo xam ni dinañ la 4 heures du matin ñii ni la 2 heures du matin ñii ni la démb fi lañ fanaan pour teel am ticket pour te dire ndeysaan ki ñëkk ko dugg sama yaram dafa daw yàlla mi ñu tiim daf ma ni bi muy egsi fii leerul ba dafa tax toog ci bunt bi ba ñemewul léegi laa naan Issa mii à part d'aujourd'hui day leen fexe ut gardien buy toog ci bunt bi pour nit ñi buñ ñëwee ak sedd bi pour wax la nit ñi ndeysaan seen soxla ak yaakaar rek waaye ci kattanu yàlla gis nga léegi xaas moo tax moo jaral man en personne maay gis nga li may daj léegi maay recevoir ba guddi parce que bëgg naa ñëpp bég te dégg na am na mbooloo bu ngay xaar Gambie. bien sûr beneen équipe baa nga Gambie. léegi sax waa Gambie ñuy xaar wala. ah foog ñu xaar tuuti parce que foog ñu am yu ñu àggale fii mënoo dem bàyyi wala foog ñu àggale fii après ñu door a dem Gambie Europe macha allah di nuyu ndeysaan gis nga jëw li ngay def nii adduna yi nit yi may woo Europe kenn xamul nu mu toll dañoo nam moon Serigne Ablaye dañoo bëggoon di gis sëñ xaas di bëgg di dégg waxtaanam yàlla mi ñu tiim gis nga diaspora ba yàlla mi ñu tiim fii laay waxee ci caméra yemuma fa ku yàlla bind ci kaw suuf Europe Amérique Angleterre dañ koy def sax non dañ koy def sax incha allah xam nga nag loo gis rek ndeysaan xam nga bi ñu moment bi ñuy préparé ci la corona bi ñëw mais yàlla mi ñu tiim billahi lazi la ilaha illa benn sëriñ bu ne ci kaw suuf yow maag moom Europe sama téléphone bi rek firnde la daf koy wane maanaam da ngay dem ba da ngay yéemu sax ci yàlla xam na ko ak li ñu amul woon sa numéro mais dañuy xëy suba ba ngoon di la woo ba yow xam nga ci dara pour ma noppalu mode avion lay def exemple bi fi ñuy waxee gis nga mode avion lay def waaw juste pour wax la yéemuñu fokk yàlla bind tey bu ma ko décroché woon benn affaire la may wax mooy woo naa la ba sonn sëñ xaas mënu ma la woon wala ñoom dañuy ñëw wala da leen di faj am na ñoo xam dañuy ñëw fi ne ci suuf bu ñu wàccee naa la woon ñaar ñu jóge États-Unis yoo xam ñu ngi fi ñu ngi ci fii ci suuf fii wala kenn ku jógee Paris koo xam ne ñëw la parce que bu ñu la woowee jotuñu la wala ñu woo la jot la rek automatiquement dañuy dagg billet ñëw vraiment keroog dama fi ñëwoon fekk fi benn tuut tànk ma jël ko image muy dox tànk yi bañoon lu waral loolu waaw comme da ngay gis te pourtant bi muy ñëw fatt moo ko fi indi ñu faj fatt bi tànk yi jàpp parce que rab la woon parce que li toogoon ci dënd bi moo wàcc tànk yi jàppoon tànk yi c'est simple te it comme 100% preuve nga wax il faut nga jël faj bi kenn ku ma faj jàngalaale ci nit ñi ñu bàyyi ci xel si dinaa la ko defal tey seen papa dafa mel ni borom xam-xam la si imam la day tukki partout dans le monde dëgg la parce que jot naa waxtaan moom dëgg la doom yi yëpp la gars yi dugg bien sûr lu waral loolu waaw parce que dafa jënd kër dafa jënd kër te maanaam xoolul kër ga jour ba mu fa dëkkee la problème boobu am parce que doomam bi ñëkk a tëb ci miir bi dugg ci la affaire yi ñëkk a jàpp doomam bi ñëkk a tëb miir dugg rek parce que boobu neen dañoo doon fàtte caabi ji doom ci tëb rek biir am lu ko jam ci biir boobu duñ ko mujj opéré kon bàyyi loolu xel gaa yi bu leen di jënd suuf te xamoo suuf soosu lan la bu leen di takk jabar te xamoo ki nga takk lan la ndax jaw képp ko takkee jabar te xooloo ko maara di tali bëri na ñoo xam ne bi ñu takkee jabar la seen mbir yàqu bëri na jigéen ñoo xam ne bi ñu sëyale seen mbir yàqu il faut nga gëm ni ñeent yi il faut ñu ànd wala ñu bañ a ànd bu ñu àndu rek loolu beneen émission la boo xam ne dama la koy développé incha allah. kon kooku gars yi ngi xaar ñu gaawal. am na lu xew de sëñ. oui. suba la de. may leen la tey suba la de Sénégal Angleterre suba la de. Sénégal nag jaw tiit nañ de. jarul Sénégal nag tiit naa mais Sénégal jarul tiital. jaw wax naa leen fii lu ngeen bàyyiwul xel sama émission bu mucc
gis nga bu dee mag ñu gëm yàlla Sénégal dañu ko jox ñun mënuñoo ñaan lu mag ñoo ñaanut ñun suñu ñaan ci suuf ñoom seen ñaan ci kaw te yàlla rus leen moo tax chaque màggal nga gis nit ñi rang dem ziyaare ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul chaque gàmmu nit ñi rang dem ziyaare ji Seydi Xaaji Malik chaque gàmmu nit ñi rang dem ziyaare ji Cheikh al Ibrahima Niass maam Bu Kunta Njaasaan maam Limaamu Laay kon ñooñu tey ñuy dem di ziyaar di ñaan ci seen barke waaye ñun dañoo mën a ñaan lu ñoo ñaanut nañu rafet njort te am yéene te jël lépp rek delloo ko ki ko moom muy yàlla te xam ni suba incha allahu rabbi bu neexee yàlla ci kàttanu yàlla ci kàttanu yàlla ci kàttanu yàlla li gën suñu borom def na ko ba pare. alhamdulilah damaa gis lu bees. sëriñ yëpp dañ daan génn di joxe escort. ñii di génn di wax bii ak bii. mais match bi ñëpp a génnandoo naan nañu jox néew yu doole ñu lekk. nañu jox est-ce que moo doon demee noonu sëñ bi. xam nga dama doo waxoon fi benn wax bàyyi ko xel. jaw xam nga mooy ban wax. jaw sëriñ bu la mën ni escort bi nii lay demee lu mu cay teg bu ñu defee sarax bi. bu dee dañ koy dóor lu muy wax bu ñu defee sarax bi léegi su ko defee bu ñu ko dóoree mu ni waxoon naa kon defuñu sarax bi bu dóoree ñu ne dañoo def sarax bi kon yeewu leen ku taxaw xam nga tey man fit ku ko am mooy kuy joxoñ jàmbaaraam ni la nii lay demee te kenn du ko dindi dañ nga wax loolu nii lay demee te kenn du waaye buñ génnee sarax Sénégal dóor buñ ko génnewul ñu dóor léegi buñ ko dóoree ñu ni génnewuñ sarax bi bu gañee ñun génne nañ sarax moo tax ñu gañee kon yeewul leen daal vraiment. dañu football yëfu jinne. yow nga yëngu si mbiru jinne. loolu mu demee noonu. gis nga jinne tal dugalal jinne yi ci terrain yi ba xam di nga gis ñu football jaw jinne dafa am beneen méthode boo xam ne moom la ko suñu borom bindee jinne tey bu jigee bal benn tëf di ndax léppam safara la il faut nit ñi yeewu nañ jël football bii ba gis nga tey jinne ci boppam jaw xamul dara ci boppam ci benn côté mbooy ndax lépp lu muy def ci sunu borom la ndax yàlla lay ñaan moom comme ni ngay ñaane yàlla jinne noonu lay ñaane yàlla te yow yaa ko gën a jege yàlla ndax yaa ko gën ci yàlla ndax yow la yàlla wax kon kooku jarul neexal lii lay war a suli nañ fàtte affaire yu jinne jaw te indi sunu ngëm yàlla te julli te ñaan yàlla. léegi ñu jeexale fii. li xew assemblée métti nañ ñëpp sa soppe sëñ Moustapha Sy la benn femme ñàkk loo xam ne sëñ bi métti na askan. xam nga nag man jaw boo xoolee fu may jëlee exemple man bokk ci ki may faral ëpp lu may déglu ñii la Serigne Sam Mbaye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ak góor gi Samba Diallo ak Makhtar Seck Mboor ñeenti ñi ñoom laa ëpp lu may déglu maanaam ñooy ñi nga xam ne tey su ma wéetoon tey sama télé bii ku ma bett dégg nga moom ngay dégg may jàpp leen di déglu di jàng ci ñoom gis nga nit ki ku laal sa ngëm rek rey na la jaw ñun ñëpp dañoo am ku ñu gëm te jàppal ni ka nga gëm ku ko laal wallahi nga jaay ko sa bakken bii te Serigne Moustapha Sy nekkul n'importe quel kii ci dëkk bi Serigne Moustapha Sy responsable moral la ñu wax Serigne Moustapha Sy ñu ni moo jiite Moustarchidine wala Moustarchidaat léegi imagineel tey kooku mbooloo mi topp ci ginnaawam te koo laal ngëmam laal xolam te koo laal xolam mën naa def lu muy rëccu man damay wax ni gis nga way wuy këpp gaal ku ko way ci tefes yaa rey nit ña am na ci loo xam ne bu wax amul woon loolu du jub dóor jigéen rafetlu wuñ ko góor warul yëkkati loxoom di dóor jigéen mais xëñ na xol ba fa mu tolloon boobu mënatu koo muñ ndax boobu kilifaam la gis jaw vraiment assemblée liñ leen yaakaaree du lii du saaga ay ndey du yuuxuwaate du dal ci kaw nit jaw nañu delluwaat ci li ñu xamee woon assemblée mooy par exemple liñ bëgg ci ñoom ñu xool lii intérêt réew mi ñu ko fay voté di ko fa waxtaan lu dul intérêt réew mi ñu dàq ko mais pas di xastante wala di saagante te lii di raam nii jëm ca ñag ba billaahi bu fa amee pax jaw du baax mooy des na tuuti xam nga sëñ Moussa lañ jëm gis nga buñ ko bàyyee keneen dina mer laalub sëriñub jàmbur tax keneen mer laalu sëriñub jàmbur bu yàggee mun na indi Sénégal loo xam ne kenn du ko xam. est-ce que lii du ñu may Macky Sall dëgg mu dem ba dissoudre assemblée bi gérer moom. waaw xam nga lii dafa ñaaw nag jaw xam nga tey assemblée bu ñu demee di fa xas sunu mag ñi jaw ñu commencé war a tiit parce que nit koo gis dafa am kooku war a rusee tey fu ñu ne Serigne Moustapha Sy ni ibnu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum kooku nañ ko rusee waajuram nit ki des fois nga toll foo xam ne bul xool parce que tey dama déggoon Serigne Cheikh mu yox politique mais bu dee politique Serigne Cheikh doon na politique parti bi Serigne Cheikh ko créé am déet kon am na ci loo xam ni bar di tali tey nit ku nekk tey xeexal sa réew
dafa bokk ci jaamu yàlla tey lu xam ne sa intérêt réew la mën nga cee teg sa tànk lu du sa intérêt réew nga won ko ginnaaw amaana jàpp naa ne loolu tax sëriñ si dugg ci politique mais du leneen tey sëriñ si politique Sénégal bari na mais bu dee kuñ politique ñu bëgg koo féetale fenn déedéet mar d'Italie parce que sëriñ war na ñëw ci géewu politique di jubbanti di wax lu rafet du ko kii mais pas nag ku politique ñu bëgg a taxaw ni dañ lay xas pour nga génn ci d'accorduma macha allah jërëjëf. léegi looy tàggatoo. di la sant di la gërëm comme yaay raay comme yaay eto raay jërëjëf Diop macha allah.